way kat bi dañé won Sénégal ku ci def programme gawal def ko bala wati won na Mawla ya salli wa sallim daiman abadan tay man ni len ku ci def programme gawal def ko bala le 13 mars inshallah tax kat ya won dafa wote na nga amal ziar général bi ñepp doon xaar yakar na de képp kuy julé taxawati na talibé cheikh yi wax nañ ci bék kon su ko défé dañu def na won fa won ziaré ji borom parasol bi jaar fa ziaré suñu mam cheikh al khalifa le mosoy légendaire le mo bonécar de 55 cm l'homme qui n'a jamais troqué son manteau goor gi nga xamanteni ñun ñi judd ci ginaawu dañ ko bëgg te xamuñu sax la motax ñu bëgg ko kon nak ba le 13 mars inshallah.